bokk sant yàlla suñ boroom mi nga xam ne mboolem xeeji sant yi ñeel na ko mooy sant gi mu sant boppam moom rekk moo ko mën sant gi jaam bi sant yàlla yàlla rekk a ko moom sant bi jaam bi sant moroomu jaamam yàllaa ko moom ndax la mu ko baaxee ba mu di ko sant yàllaa ko jox sant gi jàll sant ab jaamam itam yàlla rekk moom ñeenti xeeti sant yooyu moo am yépp yàlla rekk moo ko jagoo ñu ngi seede di dëggal ne amul kenn ku yeyoo jaamu koo xam ne jaamu ko am na njëriñ walla mën naa jëriñ ku dul yàlla sunu boroom di seede di dëggal ne suñu sang bi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom de ab jaamam la waaye jaamam la bu mu tànnal boppam jaamam la bu mu sellalal boppam jaamam la bu mu bëggal boppam yónni ko ci mbooleem mbindeef yi mu nekk kii gën ci mboolem yonent yi salawatullahi wasalaamu alayhim yal na yàlla dotti ci moom xéwal ak mucc dotti ko ci njabootam dotti ko ci ay àndandoom ak mboolem jullit bu teg tànkam ci sunna ba keroog ba ñu dajeek moom yawmal qiyaama mbokk yi ñu bokk yàlla ñu nag suñu bakken bu bari bàkkaar bi ñu ngi dénk suñu bopp di leen dénk ñun ñëpp ñu ànd góor-góorlu ci suñu wax ak suñu jëf ak suñu melokaan lépp loo xam ne mën na dolli suñu ragal yàlla ndax ragal yàlla moo ñuy jëriñ fii ci àddina moo ñuy jëriñ itam ci àllaaxira ci xutba bi weesu waxoon nañ solo bi nga xam ne aj am na ko ci diina lislaam yàlla wërsëgal na ko ay mbokk ci jullit ni ñu nekk ci wàccaay pour jëm màkka mboolem jullit yi ko bëgg yal na leen ko yàlla suñ borom wërsëgal aj di ponk bu am solo ci lislaam di juróomeelu ponk waxoon nañu ci firi baatu aj rekk ci xutba bi weesu ne bi lislaam ñëwagul bu ñu waxee xaj daal mooy ku jóg jëm fenn fu mu mën a jëm rekk baat bi loolu lay tekki waaye bu mu duggee nag ci sharia daa am beneen ak firi moomu mooy ku jóg jëm màkka ci waxtu aj te mu yéene aj ku jóg jëm màkka yéene def jaamu yàlla googu ñuy wax aj te mu def ko ci waxtu woo xam ne yàlla daf ko tudd ne waxtu aj la kon ku jóg jëm màkka te yéene wuloo aj la nga def du aj ku jóg jëm màkka ci waxtu wu dul waxtu aj la nga def du aj ku jóg jublu feneen yéene te aj te jëmoo màkka itam la nga def du aj kon aj mooy jóg jublu màkka ci waxtu wi nga xam ne yàlla nee na waxtu aj la nga def ci sa xol ne da ngay aji boo demee ba màkka nag ñetti xeeti aj moo am moom la ñu bëgg a leeral am na aj gu tudd ifraad mooy dangaa jóge sa dëkk jëm màkka dem ba ci raabix wala biir ali foofu nga xam ne fa la ñuy armalee nga armal boo yéene yëkkati sa loxo ne allahu akbar labbayka allahumma hajjan yàlla maa ngi yéene def aj nga tudd benn baatu aj rek bu boobaa loolu nga yéene mooy ifraat mooy aj rek ngay def boo paree ci ay manasikam nga doog a def umra ci xaala boobu nag dara warut la maanaam doo jënd gàtt doo rey adiyu ci bésu tabaski bi nga xam ne ñun tabaski lañ koy wax fii ujaaj bi aaj wala xaaj bi bu rayee moom mu tudd hadiyu su fekkee ifraat nga def hadiyu waru la ñaareelu xeetu aj bi moom la ñu tuddee tamato mooy nga armal waxoon nañ ko ci xutba bi weesu mooy yéene nga yéene ci palaasu ihram ne da ngay joxe sunnaab aj da ngay jiital sunnaab umra ba noppi soo umra ba noppi nga summi say armal solaat say yére yu aada dox say soxla ba juróom-ñetteelu fan ci bésu tabaski nga armal nag yéene aj ànd ak ujaaj yi aj bu boobaa def nga aj def nga umra waaye dangaa jiital umra aj gi bu boobaa tamato lay tudd bu tuddee tamato nag bésu ayit bi yow da ngay jënd gàtt bu mat tabaski def ko adiyu nga rey ko foofa ca màkk
bu fekkee ne mënuloo loolu nga woor ñetti fan ca Màkka boo ñibbisee nga woor fukki fan ni ko alquran waxee salaasatun fil hajji wa sabaatun isa rajaatum tilka isan aw kama qaal ni ko alquran waxee loolu mooy fukki fan yi nga xam ne da nga koy woor bu fekkee mënuloo rey at yu te da ngaa def tamato da ngay woor ñetti fan balaa ngay ñibbisi soo ñibbisee nga woor fukki fan loolu mooy remplacer at yu bi nga waroon a def ci ki nga xam ne dafa tànn xeetu ak gi ñu tuddee a tamato mooy nga jiital sa umra boo pare ci umra nga summi say yére armal solaat say yére aada dox say soxla bu dee commerçant nga bu la neexee nga jaay loo fa bëgg a def nga def ko ci xeeti jaamu yàlla ak dox mbokk ak commerce lépp mën nga ko faa def bu bésu juróom-ñetteel ci eet bi jotee nag nga solaat sa yére armal yéene waat aj daal di dem aj ànd ak ujaaji ba aj gi jeex bu boobaa def nga tamato waaye da ngay rey hadyu wala nga woor ñetti fan ca Màkka boo ñibbeesee nga woor juróom-ñaari fan muy fukki fan tilka ashratun kaamila zalika liman lam yakun ahlu wa xaadiril masjidil haram noonu la ko alquran waxe boobu mooy ñaareelu xeetu aj bi ñetteelu xeetu aj mu ngi tudd xiraan mooy lënkale mooy danga boole aj ak umra ci benn yéene ba ngay yéene da nga ne labbayk allahumma hajjan wa umratan danga boole hajj ak umra ci benn yéene ci benn waxtu moom soo ci jeexalee moom itam boo pare rek boole nga aj ak umra waaye ci xaala bi itam da ngay rey hadyu comme na nga ko doon defee ci booy def tamato wala nga woor ñetti fan foofa boo ñibbisee nga woor juróom-ñaari fan waaye lu mën xew mbokk yi ñu bokk yàlla gis ngeen ne ci lépp aj bi dafay farataal dafay xiir lool ci joxe faratay ajji ak sunnay umra ngir mu am yool bi ndax wóorul la boo demee Màkka bu la yàlla mayee nga dem fa ndax di nga amaat chance pour demaat fa kon nag nga boole aj def umra te ñaar yépp umra sunna la aj farata la mbokk yi ñu bokk yàlla ci biir loolu ñuy def ci aj waxoon nañ fi ay ponk mooy yi nga xam ne moo taawu aj nga xam ne mënu ci ñàkk nga xam ne benn bu ci yàqu rek aj gi ànd nag moom yàqu yooyu kenn mu ne su ko jàngee deret maanaam ren di du tax nga jot ni ko kon ñeent yooyu ñu fàttaliwaat ko bi ci njëkk mooy ihram mooy yéene ci xol waaye fële dañ koy booleeg wax ko ci sa làmmiñ allahumma labbayka hajjan wala allahumma labbayka hajjan wa umra wala allahumma alayka labbayka qiraan noo ko mën a yéene ca baat yi nga xam ne ña ngeen di àndal dinañ leen ko digtal bu boobaa nag boo xasee ba yéene da ngay summeeku ci lépp lu ñu ñaw dootuloo sol yére bu ñu ñaw doo sol dàll yoo xam ne dafay muur sa tànk doo sol mbaxana da ngay teraxlaayu benn sér ci suuf lakkaayoo benn sér ci kaw sa mbaggum ndeyjoor di feeñ nga commencé nag di wax labayka jublu Makka loolu mooy ihram boo ajee te defuloo ko amuloo aj ñaareel bi mooy sa'yu bayna safa wal marwa boo ajee te doxaloo safa ak marwa juróom-ñaari yoon loolu itam sa aj matul kon da ngay dellu ba déwén rek nga ñëw doog a aj ci incha allah bu la ko yàlla maye bu boobaa nag ki doon def ifraad waxoon nañ ne mën naa bañ a def tawaaful qudum mooy tawaaf bi ngay def boo yegsee Màkka rek kii def nag umra jiital ko teg ci aj muy tamatox wala ki def xiraan moom waxtu yu muy def loolu foog mu def tawaaful qudum bésu aj bi itam foog mu def tawaaful ifaada mooy tawaaf bi nga xam ne xujjaaj yépp ñoo koy bokk def ko ci bisu eid bi mooy wër gi ñu wër kaaba gi juróom-ñaari yoon kii ñi ko bëgg a def yépp yal na leen ko yàlla may subhanahu wa taala mbokk yi ñetteelu aj bi wala ñetteelu ponk bi mooy tawaaful ifaada mooy tawaaf boobu nga xam ne ci bisu eid bi lañ koy def te xujjaaj yépp a koy def
gannaaw buñ sànnee jamratul aqaba ñi war a def hadyu ñi war a watu ñi war a jemp seeni kawar jemp seen karaw ñooñu itam tawaaf boobu itam farata la ponk la ci aj taxawaayu arafa ponk la ci aj mooy teew fa li tàmbalee zawal mooy midi li ko dalee ba jant bi so donte ab diir la bu gàtt nga fay teew diggante boobu loolu mënta ñàkk waaye dem fa lu ab xaaj ci guddik Eidul Adha ay juz'un min al-layli ma bayna al-ghurub wa tawa waaye teew arafa ci bëccëg bi moom loolu moom waajib la li nga xam ne nag boo la manqué mooy guddi gi la nga fay def as diir donte gannaaw timis la loolu bu manqué moom mën nga koy rayal ab gàtt pour jàngee ko waaye taxaw fa nag ci bëccëg bi moom li ko dalee zawal ba jant bi di so loolu moom mënta ñàkk loolu waajib la xaaj boo xam ne loolu faat na ko moom itam ajam dafay yàqu kon ñeent yi mooy ñeent yi nga xam ne kenn mënu koo jàng mooy lu damm niñ koy defaree jàng bu mooy bu aj gi amee damm ñeent yi moom bokk ci bu dammee aj gi dafay yàqu yal na yàlla musal ñu ci lool mboolem jullit yi nga xam ne yéene nañu dem màkk yàlla kattanal leen ba kenn ku nekk xeetu aj ba nga yéene nga mën koo taxawee ba mu mat ni nga xam ne noonu la ko yàlla suñ borom bëggee te yàlla nangu ko yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koo xam ne aj nga te yàlla nangul la sa aj te mooy mucc nga ci mboolem wax ju ñaaw ak jëf ju ñaaw ak melaw ñaaw defuloo ko fa boo ajee ba noppi set nga ci say bàkkaar ni nga sete woon bés bi nga xam ne moom ngay juddu amuloo benn bàkkaar bu boobaa nag jullit bi bu su ñëwee dellu si na continuer maintenir loolu téye ko ci boppam ba yóbbaale ko alaxira waaye kenn du dem sangu ba set del siwaat di fële mu waat ci suuf si ba taxaat répp ak ay bàkkaar ku yàlla may nga aj boo ñëwee góorgóorlul maa ngi ko doon wax ma ne xëy na looloo tax xale yi duñ wóolu seen bopp bu ñu amee alal aj war leen ñoom ñu ne dañuy jox seen yaay mu aji wala dañuy jox seen papa mu aji ma ne loolu njuumte la aj ki yàlla wërsëgal kattan wërsëgal ko alal moom la aj war balaa ngay yóbbu yaay wala nga yóbbu papa da ngay aj ba pare yow parce que yow la war moom yàlla wërsëgalaguut ko boo defee nag ba pare boo ko ci mënee xajal lu boobaa def nga njekk def nga lu baax teral nga wayjur te yàlla nangu na ko teral wayjur waaye ne xale yépp jàpp ne fi nga amee kàttan am alal am possibilité yow la aj ji war yow la ko yàlla teg balaa ngay jox kenn nga dem aji barakallahu lana wa lakum allahumma rabbana atina fi dunya hasana wa fi al akhirati hasana wa qina adhaban nar